أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بكو يوتو ريوبي اك بيتي ريوي توب جوتاي وقتان في كي سينيكوم ميديا نونغي amad mbektel chowat ak yeen ci jotay waxtan yi nga xamni dañ ko fi amel ay bis bu ne seen bokku dara mass ji ci waxu kay wi fego ak abdou aziz ci xarala yalla yalla doliko jam doliko xewal katanal ko bu fi beug jeme rew mi sunu borom beliko ci nuy waxtane nak tay ay mbir yo xam ñong koy joyal jeme ko ci jiko mo am yo xamni dafa julit day nek ak mom muy yu tibi sallahu wa hamune wayuharramu ala al mu'min al kazib wal haybatu wan namimatu والكبر والإجب والرياء والسمعة والعصد والبعد يدي أيجيكو ينيا ونيا ونيا ويوحمني عليه الصلاة والسلام دفوحني دفحرم كيوي قبي الله عرب نتي جوليت وموي فن ara na julit tam bokki muy jew ara na julit tam rambaaj ara na ci julit bokki reey ara na ci julit ni tam bokki li tuab tudé égoïsme ara na ci julit tam bokki ngistal julit di ngistal arab na ci julit mbok yi luy wax deggal moy lepp lo xam yang koy def te yalla newu ci nak ndax lu yalla ne wala yalla tax amane di nga am ne no ci taxawé waye def lo xam ni bëgg ñepp di la degg di ko degg yoyu haram na ci julit am defo dara ngir yalla dina haram julitam kanyam waaw kadiam jalousie six sohor khat yi bokki ay tak takhla ay tim tim ci nit yeb rawatina ci julit bok yi jiko yu ñaaw yeb ben bu ci ne rek emission la wuñu wutal daye wuñ ko la def desu len meuna waxtane yow bi yeb nak ci ben jotay waye inshallah ben bu ci ne rek dañ ci ñew wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatu fen muy le mensonge bok yi top jotay waxtan wi fi ci senuy comme media del swat nanok yeen ci jotay waxtan wi ñu fi ubi won do waxtan ak yeen ci jikko yu ñaaw yi nga xamni ben bu xine day alak nit diko yobu ci ay alkande euleuk يوم الخيامة بوديني لامبون يي جيكو генو سي با اب فاتو ديكل كو موي جي بوروبم جيكو يوي وخون نلن كو سي جوتاي وقتان وي ني رومب نو وخون ني واخ يوي ييب كين مونو لينا واخ سي بن جوتاي
daanu ñew nak ben ak ben ba mu mat sekk juroom ñent ji ko yu bon yoyu julit wala ki wu yo julit di ko lambo fen nak nek ci jiko yoyu yeb bi ci gëna yéme di yaq dundu doobe adama ci kaw suuf waye di jural julit wi koy def alkande gu mag kéro bu dajek boromam ca yowal khiyama ndax bokk yi ku ne xamna ni fen yi mu meuna def ci musiba ci catastrophe yi nga xamni meuneen nako waral ci adina kenn meuna ko xam ba diko natable misal rek buñ ci wona meuna joxe moy keur gu toj keur gu tass ci aduna bi ñuy dundu fen moy base ba fen dina indi wolo diko wolo diko auto wolo dit mukk ci aduna fen dina tass aw fami fen dina occasioner ay gaday xey suba rek genn sa keur rek dem yak sa jabot genn senegal carrément dem dekk ci pays limitrophe fen dana ko indi ndax mbok yi tam dem sa morom julit te ligay wax amu ci ben firnde xayatu famu dekk mu genn rew mok ay domam ak soxnam dal di dem ca fen lay joge fen dina dem ba nit nu fenal ko fen wi am jeexital yu doy war yu dramatique ci mom mood boom yew ko ca bat ba sanni ko ca kaw barak ba xawé ko ci jawu ji ñu ne xaruna fatuna ndax lan dañu ko fenal fen taxna nu tejj aw society tejj society ay doomi adama julit ay gor doon liggéey ca bërepp ba nga xëy benu suba directeur am benn xibaar aw fen ñëw mu tëj société ba yóbbu nit ñi chômage nit dina xëy rek bañ moromam bañ complètement moo xam yaay la moo xam doom la moo xam bàyyi ci doom bëggut ko sax gis en photo ci photo fen moo koy waral ndax nit ñëw na fenal ko ci sa kanam la muy wax ci yow dara amu ci ngir rek nga bañ waajooju nga bañ ko loolu la tubaab bi wax mu ne la pire des méchancetés et de mentir chez une personne dans le seul but de la faire détester yooyu yëpp mbokk yi di ay fen muy ay mensonge à grande échelle mu nekk nag léegi daanaka comme phénomène de mode maanaam xew-xew ci sunu réew bi mbokk mi dem leen ci politique bi dem leen ci politique bi dem leen mbokk yi ci sunu mbokk leen ci sunu mbokk taskatu xibaar yi ni fen tasaaroo ci yooyu te mbokk yi alayhi salatu wasalaam bu wax ci benn hadis mu ne fen day bakkaar gënu ko mag moom fen day rawe na ca xuri safara ya bakkaar bi ñuy wax njaaloo looloog juróom ñaar fukki kilomètre bon loolu doy na médité doy na bàyyi xel doy na xalaat ngir xam danger bi nekk ci boobu bakkaar nga xam ni bakkaar la buy bu doon xeeti gànnaay la dana koy tuddee arme de destruction massive ndax ku ne xam na ni xool leen loolu du wax ni noonu lay toll keroog àllaaxira ca xuru safara ya rawee na bakkaar ba ñuy wax njaaloo
جروب نيار فكي كلمات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كي بدن جوتاي وقتان. والسلام عليكم ورحمة الله.